yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi wax lu leer maa pare nga pour wax lu leer di seen émission bu bees bu ngeen di am ci seen chaîne cabinet Tawfekh TV àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h wax lu leer ay invité yu am solo lañ ci xaar pour ñu ñëw wax lu leer téléspectateurs yi seetaan ngir ngeen am ay commentaires yu leer baa nar nga fee wax yu leer kan moo leen koy présenté PDG Serigne Malick Sall wax lu leer dina waxtaanee politique dina waxtaanee actualité yi nga xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew waaye wax lu leer du fàtte lépp loo xamante ne bii lu soxal diine ji wax lu leer bëgg ngaa ñëw ci bile plateau da ngay def 33 888 80 22 mbaa ngeen wootee ci 75 101 86 84 seen chaîne cabinet Tawfekh TV taxaw na ci di leen jox ay xabaar yu wér te woo waaye ay invité yu amul fenn mbokk yi wax lu leer a ngi noonu kon nag jéema la wax lu leer ngir téléspectateurs yi jëriñu ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool tànn na ko wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite de duñu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Astiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere
naree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa sallallahu ala sayyidina muhammadin ibn abdullah wa alihi wa sahbihi wa sallam. ñu mel ni démb ñu ngi woon ci gaa yi nga xam ne suñ borom jagleel na leen dugg aljana jagleel leen fa ay wa tabarakallahu wàcc ci waay yoo xamante ni yu taaru la nga xam ne nee na foofu coono amut fa dara amut fa borom bi na yow Muhammad soloolu sama jaam yi xamal leen na leen maay jéggale te maay yërëme waaye nag sama mbugal ci ñi nga xam ne dañ ma mooy mbugal la moo xam ne borom ak métti tel la noonu naa leen tey ñuy commencé ci histoire bi nga xam ne xewoon na ci nitu Lóot ya noonu naa leen ba ñuy dem nag am na fuñ jaaroon nitu yonent yàlla Lóot alayhi salaam dañuy jaaroon ci yonent yàlla Ibrahim ñi ne ñetti malaaka la ñoon ñi ne fukki malaaka ak ñaar la ñoon bokkoon na sa ñoom Jibril dañoo jógoon nag yàlla yónni leen pour ni alagi nitu yonent yàlla Lóot ya nga xam ne ñoo doon def njëfi ngóor jigéen muy jëf joo xamante ni fa tabarakallahu jëf ju ñaaw la nga gis ne jëf jooja xeet yi leen jiitu ñoom kenn mosu koo def ci mbindeef yi lu ñoom waaye gis nga ko malaaka yi yàlla yónni na leen pour ni alagi leen waaye nag am na beneen mission buñ leen yónni itam pour ni jaar ci Ibrahima bëggalee ko ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ne mage woon na lool soxna sa mage lool léegi ñi ne dañ koy bégal li nga xamante ni moo di doom bi ñaxtee ci Ibrahima neyu ko Ibrahima ku mënoon a berndeel gan la ci sansi la ray yëkk misil ko ba mu baax ñëw tegal leen malaayka yi lekkuñ Ibrahima daal di ragal Ibrahima ne leen ñun de xaw nañu tiit ci yéen ne ko bul tiit ñun dañ la bégal ci benn xale boo xam ne boroom xam-xam la ñu koy wax Isaaqa comme ni nga ko waxee sourate Hud Ibrahima naan ndax da ngeen may bégal ci doom te man sax mag dab na ma jot na ma ci ban mbir ngeen may bégalee ñu ne ko dañ lay bégal ci dëgg waaw kon lañ lay bégalee yàlla moo ko dogal ci yow kon bul nekk di naagu Ibrahima ne na kenn du naagu ci yërmande yàlla dudut ñi nga xam ne way sànk lañ léegi nag ci la leen laaj yéen lan mooy seen mbir ñu ne ko ñun de seen mbir mooy dañuy yónni sa kàccoor yi ci yéeféer yi mooy nitu Lóot yi lu dul nag waa Lóot yi ñu ko gëm waaye nag soxnaam sax moom natt leneen ne dana des ci mbugal ma waaw nii lañ wax ak Ibrahima moom lay nettali ci nii moo tax mu ne wan na bi
solool leen ñoom yéeféer yi di la weddi ya Muhammad han day fi Ibrahim ci ganu Ibrahima ya mooy kan mooy malaaka ya ñi ne ñetti malaaka la ñu ne fukki malaaka ak ñaar is daqaloo ba nga xamante ni tàbbi nañ alay ci Ibrahim ba nga xam ne ñëw nañ ci Ibrahim fa xaaloo wax nañ salaaman maanaam ñu nuyu ko sa yomas ci ay nit rek ne assalaamu aleykum ñu nuyu ko buñ ko nuyoo moom Ibrahima xaalo wax na moom Ibrahima ne inna ñun de wàjjiluuna way jàq lañ min kum tukkee si yéen Ibrahima ne leen ñun dakat man kat tiit na wala nga ne inna ñun de wàjjiluuna way ragal lañ min kum tukkee si yéen Ibrahima na de ragal naa leen de yéen la ñan ngir seen raglu ndax indi na lekk jox leen malaaka yi lekkuñ misil na yàpp ba mu baax jox leen nangu ñu lekk xaaloo ñu ne ko laa taw jël bul jàq wala bul ragal ba ci wax inaa naka ñun ñi ndaw sa borom la ndaw say borom lañ yoo xamante ni nu bashiru ko dañ la bégal bi xulaamin si xale xalimin boo xam ne aji borom xam-xam la mooy si ilmin kasiirin mooy borom xam-xam la waaw nu bashiru ko dañ la bégal bi xulaamin si xale xalimin ka aji xam wala alimin ka aji doon borom xam-xam xaala wax na abasatumoo nii ndax dangeen may bégal si xale alaan masani si ba laal na ma alkibaru mag ndax dangeen may bégal ci xale te fi mu toll nii mag dab na ma naka laa amee doom kon fa bàyyi tubasiru nii ci ban mbir ngeen may bégal istifaamu taajib la xaaloo ñu ne ko basar naaka dañ la bégal bil xaq si dëgg dañ la bégal si dëgg luñ lay wax ni du ay waxi naxa sa xandal lu bàyyee ko sin borom la waaw du xërëm du dara wala takun bul nekk minal xaanitiina bokk si woy naagu yi bul nekk di bokk si woy naagu yi mukk xaala wax na moom Ibrahima ne wa man yaqnut du naagu min rahmati rabbi si yéen mande boromam ila daaloon du ñu sànku waaw ay la yaqnut waaw kenn du naagu si yéen mande boromam du ñi nga xam mooy sànku lañ mooy yéeféer yi xaala wax na moom Ibrahima na fa ma xatbukum ana lan mooy seen mbir ayal mursaloona ay yéen ndaw ñi xaalo ñu ne ko ñu malaaka yi ne ko innaa na ko ñun ursil naa yeneef nañ ilaa xawmin mujrimina ñi jëm ci niti kàccoore mooy nit yéeféere mooy niti lóot yi ngir ñu xalak leen ilaa ala lootin ndara ñooñ loot innaa na ko ñun la mën a juuxum dañ leen muccal de aj meena mboolem seen dañ leen muccal danañ jëm ci niti lóot yi alak leen ba mu des ñooñ loot mooy ñoo ko gëm waaw danañ muccal loot ak ña ko gëm illaa amraatuhu ndara jigéenam ga de kooko de xadar naa nattale nañ ne innaha naka moom la minal xaabirina way bokk la si way des la si mbugal mi mu ne kook sin borom dogal na dafa war a des si mbugal mi ndax moom moo daan convoqué gaa yi ne bu ngeen gisee kër ga taar rek sa muy saxaar rek xam ne ne loot am na ay gan su ko defee gaa yi ñëw ñu ne sax dina wax malaaka yi bañ ne fañ lañ doon discuter gaa yi moom moo daan convoqué gaa yi gis nga jabar yonent yàlla loot ak Noox ñoom ñëpp a nga safara dañuy wax ne soxna dafa am ak jabar soxna mooy ki nga xam ne day topp sa ndigal suturaal la loo ko wax mu def ko waaye jabar mooy ki nga xam ne topp la lu la neex wax lu ko neex mu wax la fu ko neex dem boo ko toog loo du fa toog foo ko tere du fa baax fu ko neex dem fu ko neex yenn fu ko neex fanaan fu ko neex xëy fu ko neex gontu ñu ne kooku mooy jabar kon kooku neexaaye ko ba si kër gi bu neexaay ba jeexee mu dem bala fa mu ngi noonu gis nga jabar yi loolu gën neexaaye ko baxoon sa kër ga ak jabar yonent yàlla Noox wala ma jaa ba nga xamante ni dikk na ala lotin ñooñ loot almursaloonu ndaw ña wala ma jaa ba nga xam dikk na ala lotin sa ñooñ loot almursaloonu ndaw ñi ba nga xamante ni ndaw yi yàlla yi ñëw nañ ci nit lool yi
waxaal wax na moom Loot ñeel leen ne leen innakum naka yéen xawmun ay nit ngeen mën karuna ñuy fakk ay nit ngeen ñuy fakk mooy koo xam ne kenn xamewut ko waaw xaaloo ñu ne ko ballu fi nekk kay ji naaka dikkee nañ la bi ma kaano si li nga xam ne nekkoon na yem taroona di ko sikk fii sa nit ñi waaw tey dikkee nañ la li nga xamante ni moom la sa nit ñi nekkoon di ko weddi waaw bi ma kaano la xam nekkoon nañ yem taroona di ko sikk fii si mbugal moom waaw xaaloo ñu ne ko ballu fi nekk ji naa ko dikkal nañ la ima si nga xamante ni kaanoo nekkoon na yem taroona di si sikk di werante fii si mbugal moom dikkee nañ la mbugal moo xamante ma nga xamante ni say nit a ngi si doon werante de waaw wala nga ne xaalu wax nañ bi bal du fi nekk ji naa ko dikkee nañ bi ma kaanoo li nga xam nekkoon na ñoom say nit yem taroona di si sikk sàkka di si werante fii si mbugal moom dikkee nañ la mbugal moomu de waaw wa atay naaka dikkal nañ la bil xaq si dëgg waaw wa inna naka ñun la saadiquna way dëggal lañ mu ne ko dikkal nañ la ci dëgg di tey mooy mbugal mi te xamal ne ñun lii suñu wax ju dëggu la léegi nag waaw waatee naak te dikkal nañ la bil xaq si dëgg wa inna te naka ñun la saadiquna way dëggal lañ suñu wax ji du waxi caaxaan faw mbugal mi dal seen kaw léegi nag ñu ne ko fa asri rañaanal bi ahlika say ñooñ rañaanal bi ahlika si ànd ak say ñooñ nga ànd ak say ñooñ waaw bi ahlika say ñooñ rañaanal ak yaag ñu la gëm bi xit xen ci dogit mi na lay di si guddi bu ko defee bu ngeen rañaane wattabi nga topp adbaarum seen gannaaw bu ngeen rañaane nga topp seen gannaaw wala yaltafit bu mu geesu minkum tukkee si yéen ahadun kenn bu kenn geesu si yéen ngir bañ a gis mbugal bu màgg ma waaw bu kenn geesu waaye jigéen ndawam sa soxnaam sa geesu rek xeroo dal ci kaw moom ko leen ndax moom toppoon na sa ngir bëgg a mucc waaye yàlla ko namuta muccal bu ko defee bu leen geesu de wam doota ngeen woy aystu umaruna fuñ leen ko digalee mooy saam ngeen woy dem ba fañ leen digal ngeen wàcc fa mooy saam yàlla ne wa xaday naa wax yu nañ ilay jëm si Loot saalikal am la boobu le mbir wax yu nañ Loot lool na ko dem leen ci guddi gi xamal ko na ko wax yu nañ ko pour mu rañaan ndax xamal nañ ko na ko wax yu nañ ko mbugal mi digal ko mu rañaan ana dabiral tay ji ana dabiral haulaay naka gannaaw ak gaay ñi maqtonhun li ñu dagg la musbihina si xarafuk suba de waaw waxi nañ ko na xamal ko na ko gaay yi dañ dagg seen gannaaw tay suba maanaam dañ lakk seen gannaaw tay suba tay ji leen leen ni mbugal wajaa dikk na ahlul madinati ñooñ dëkk ba waaw moo si madinatu Sadum ba nga xam malaaka yi yàgsi nañ xam nga ñoom wax nañ loolu yi yëpp nag waaye mbugal ma seegul léegi nag malaaka yi soxna si convoqué na leen ba malaaka yi léegi mu ngi lay nettali ba malaaka yi ñëwee ñu doon doxale wajaa dikk na ahlul madinati ñooñ dëkk ba mooy waa madinatu Sadum mooy nitu Loot ne ba nga xam ne yëg nañ ne Loot am na ay gan ñi ñëw yastabsiroona ñuy bég nara soo ngi gan ngi jëf-jëfi ñaawteef xaala wax na moom Loot na leen inna haulaay naka gaay yi day fii samay gan lañ de falaa taftaxooni bu leen ma gàccal ñu ne ko mu ne leen ñii samay gan lañ de bu leen ma gàccal wattaqullaha ta na ngeen ragal yàlla waaw wala toxsuni bu leen ma jàqloo ci seen jublu ci ñii ngir def jëfi ñaawteef xam nga luñ ko tontu xaaloo ñu ne ko awalam nan xàkka ndax terewuñ la ani alamina mbindeefi gani góor yi ndax terewuñ la ne bu fi benn gan góor ñëw terewuñ la koon ku fi ñëw doon gan di góor dañ ko song xaala wax na moom Loot na ëpp naa def
kaay leen haulaay xaal wax na moom loolu na haulaay gaa yi mu ngi leen di présenté njabootam bi banaati samay doom lañ samay doom yu jigéen lañ in kuntum na nekk ngeen faa'iliina di def li nga xamante ni yéen a ngi koy nam def ci ay bànneexu di sëye ki góor ñoo leen ma leen sama doom yu jigéen yi ak mboolem ko jigéen koo xamante ni mu sa dëkk ba ndax booba ñu ne daga noon na yéefee takk ci lit bu jigéen waaye fi ne daga notut waaw fi ne kay jullit bu góor moo mën a takk yéefeer bu jigéen ndax mu mën koo naxanteeg moom ba tuubal ko waaw mu ne ko léegi nag yàlla ne laxanduka yàlla ngay gën ci yeneen bi de xam nga yi nettali na ko xisse yi gis nga ñi la leen ñëwal te taxul ñu gëm yàlla wax Muhammad na ko wax naa la xisaab loota gesaaju laxamruka gëñ naa sa dund yow Muhammad ak ko fonk innahum naka ñoom ñi yax moona way la fi sakirati wala nga ne la fi sakirati nekk nañ seen mandiga yax moona di dengi mu ne ñii de nekk ñi ngi dengi seen mandigi rek waaw ñi ngi dengi rek di jay rek duñ ko mukk moo tax mu ne innahum naka ñoom la xam rek gëñ naa sa dund innahum naka ñoom la fi sakirati nekk nañ seen mandiga yax moona di dengi waaw loolu nga koy firi innahum naka ñoom la fi sakirati nekk nañ seen mandiga yax moo xoona di dengi yàlla ne fa aqasathum jàpp na leen dala jot na leen asayhatu xàccub jibril musrifina ci waxtu saw jant jibril ba muy alagi niti lodi ak malaaka yi mu àndoon ci waxtu saw jant bala dégg nga xam nga dafa waxoon loolu na ko doxal ci guddi gi dem yaag say ñooy ñii bu subaa dañ leen di xalak waaye ci suba sa waxtu wañ leen doon xalak mooy waxtu sawu jant ba moo tax mu ne ko xaday naa waxi nañ ilay jëm ci loot saalikal amru boobu le mbir na ana dabira haulaay naka gannaawi gaay yi maxtoon duñ dagg la mos bii na ci xarabu suba ñi daal bu subaak jàmm si lañ leen di mbugal waaye nag ci ban waxtu mu ne musfiqiina ci waxtu sawu jant bi am ko defee ñi ni ñoom sax dañuy ñëw di ubbi bunt bi ngir songu malaaka yi ko defee jibril loot ñi feqante bunt bi loot gis nga buntu kër gi loot jël jibril jël laafi dóor leen ko ñu gumba am nga defee ñu gumba di jay di mbëkkante kon yow Muhammad ñii seen dëggat bopp gi seetaan leen waaw bëgg wax na bëgg gën ci Muhammad na ko bàyyi leen rek la fi sakiratim aji nekk lay seen mandiga yax moo na di dengi waaw donc ko defee fa jaxal naa ñi def aliya la féete woon kaw saa fi laxa mu aji féete suuf ñu yëkkati la féete woon kaw mu féete suuf am ko defee yàlla ne wa am tar naa nit xam nga loolu métti na lu la féete kaw ñu dippati bu féete la suuf am ko defee yàlla ne wa am mu mel ni loo këpp rek mel ni bu ko defee yàlla ne wa am tar naa ñu taw alayhim si ñoom jaaratan ay doj ñu taw si ñoom ay doj min si jiirin laala mooy banu safara ban bu ñu toggee safara mu tàng jir yàlla ne ina fi saalika naka na si loolu mu tuddal la ayatin kaw téef lil mutawasimina ñeel way gis yi di xalam mu ne dima la tuddal nii kaw téef la ñeel way gis yi de way setantal yi nga xam dañuy xalaat de waaw te mu ne loolu mbugal mooma nitu loodi mooy way naxa naka lool mooy dëkku nitu lood ña way naa naka moom dëkk nitu lood ñooña la bi sabili nekk na si yoon muqimin ba aji sax mu ne seen dëkk boobu nekk na si yoon boo xamante ni yéen a ngi fay jaar
bu waxee loolu mooy ñoom ñu fay jaar di dem saam dañ daan dem saam di wuti ay marchandise ñoom bëriwu ñoom marchandise dañ daan dem dajale dem saam jëndi dund indi bu ñëwee séddoo toujours wala ñi dem commerce ji dikk jaay jëndi ay bagage dikk jaay ñu ngi koy romb nag xam nañ ni fii nit yéen yàlla loo dee fii leen dee waaw ñu ngi koy romb yàlla ne loolu ñu ngi koy romb tax du ngeen ci jàngat xalaat ci ne ne fi saalika nekk na ci loolu la ayatin wala ayatan waaraate li moom ni ñeel way gëm mu ne loolu waaraate la ñeel way gëm yi waaye ñoom duñ ko gëm ñu ngi koy romb waaye yàlla nee na loolu de ak waaraateen ci ñeel way gëm yi waaye ne fi saalika nekk na ci loolu la ayatan waare lil mu'minina ñeel way gëm yi waaw wala ak kawteef lil mu'minina ñeel way gëm yi boo ci wax waaw mu ne wa in naka lay mbir te mbir damiru soxna muhasab hugga wa in naka lay mbir te mbir kaana nekk na asaabul aykati waa gool ba mu namu ci nit yent yàlla son bi mooy gool boo xam ne garab loon bu nekk ci pegg Medina mun ne moo tax mu ne wa in naka lay mbir te mbir kaan nekk na asaabul aykati waa gool ba mu lay nettali nit wa son bi asaabul ay in naka lay mbir te mbir kaan nekk na asaabul aykati waa gool ba la saalimine di tooñ ci weddi seen yónent ba mu ne ñooñ benn barab bu nekkoon ci côté Medina yàlla yónnoon fa yónent yàlla son bi di nga ñu tooñ ci lan ci weddi seen yónent ba ñoom ay commerçant la ñoon daan natt duñ ko jaarale ci yoon daan peese duñ ko jaarale ci yoon yàlla ne fan taxam naa mbugal nañ mi num tukkee ci ñoom waaw ñi xalak leen ci taruk tàngoor te mu ne wa innahuma naka ñoom ñaar ñooñ mooy dëkk nitu lóot ñaak nitu son ba mooy waa aykat ba mu ne la bi imaamin nekk na ci yoon mu biinin bi aji biir bi aji leer lu tax du ngeen ci xalaat mu ne ñaari dëkk yi nekk na ci yoonu leer yéen a ngi fay jaar avancé wu mukk toujours yéen a ngi fay romb lu tax du ngeen ci xalaat waaw léegi mu jëm ci nit yent yàlla wa tabarakallahu saalihu ya ila samuda aqaawun saalihan comme nu ko alxuraan nettalee ba tey mu ne wala qad kasaba sa dëgg-dëgg weddi woon na asxaabul xijiri waa xijiri bii nag mooy tiituru saar wi xijiri doj la woo xamante ni mu ngi nekkoon diggante Madina ak Saam waaw moo tax mu ne wala qad kasaba sa dëgg-dëgg weddi na asxaabu xijiri waa xijiri al mursalina seen ndaw la weddi nañ seen ndaw la mooy saalihu yàlla ne wa ataynaahum jox nañ leen ayaatina sini kawteefi jox nañ leen sini kawteefi doj bu jur gëlëm gu jur doom ju toll ni moom ñi rat sa meemo di naan waaye dañu waxoon saalihu na ko boo bëggee ñi gëm la dangay wax doj bi mu jur gëlëm saalihu ñaan sin borom doj bi génnee gëlëm ñu ne ko balaañ lay gëm na gëlëm gi jur si sansi gëlëm gi jur si sansi yàlla xéwale leen nag ñi ratt si gëlëm gi ba benn suur ñu ne ñoom daal mënuñ ñuy xayalante ak doom ji buñ rattee tey naan suba ñu bàyyee doom ji loolu mënuñ ko fa leen fexe ba rey nday ja waaye nee nañ doom ji dafa daw duggaat ci doj moo tax mu ne yàlla ne waatee naam jox nañ leen ayaatina sinu ay sini kawteefi mooy gëlëm ga yàlla jox na leen kéntaan yàlla ne jox nañ sini kéntaan yi waaye fa kaanoo nekk nañ muxridina di dummoy xanaa ci kawteef googu ñu jox leen waaw dummoy nañ ko baray ko waaw waaye nag ñooñ dañ daan yett ay doj di la dëkk waaw rey nañ ko duñ xalaat mukk ci jëf yi ñuy def wakaanoon te nekkoon nañ yan xitoona di yett mi ne jibaal tukkee ci doj bu yetoon ay néeg amini nit ñi daway sécurité wóolu seen bopp ñam bëggal mi du dal seen kaw
waaye keroog mbugal ba mu ñëwee moom doj yëpp lañ boole. yàlla ne fa axasatum jàpp na leen wala dal na leen saatu xàccu jibril yooxu jibril musbihina si xaraf ak suba ci waxtu suba teel wa tabarakallahu jibril yooxu leen tasaare leen ñoom ak daje yëpp. wa ma ax naa jañut anhum seen kaw maanaam jay maakaano la nga xam nekkoon nañ yegg si bona di ko fàggo. waaw wa ma ax naa jañut mbugal ma anhum seen kaw maakaan la nga xam nekk nañ wala nga ne fa ma ax naa jañut mbugal ma anhum walis leen maakaano la nga xam nekk nañ yegg si bona di ko fàggo. maanaam mbugal mi ba mu ñëwee fa tabarakallahu la nga xam ne doon nañ ko fàggu xeet ci ay néeg si doj taxut teewu ni mucc de mbugal ma dafa ñëw boole leen ak doj yëpp tasaare leen si nekk futi faaw. waaw moo tax mu ne fa ma ax naa jañut xanum ci ñoom fa ma ax naa jañut mbugal ma anum seen kaw wala mu walis leen jéggi leen maakaan la nga xam nekkoon nañ yegg si bon di ko fàggu di xeet ci ay néeg si doj dégg nga de ba mbugal ma jógee fa tabarakallahu mucciñ sa mbugal ma walisul leen mukk mayut leen mukk. waaw yàlla ne wa ma xalaqna binduñ asamawaat asamaan wal arda ak suuf wa ma baynahuma ak lu nekk seen diggante ñoom ñaar illaa bil xaqi la lu ci dëgg. yàlla mu ne binduma asamaan ak suuf ak lu seen diggante ñoom ñaar du dut ne si dëgg lañ ko bind. wa inna saata naka bis penci wala ta naka bis penci la atitun aji dikk la mu ne bis penci aji dikk la de fas faxe du moyul safan jamila du moy gu rafet du moy leen du moy gu rafet. waaye aaya bi dañ ko man suuxal ba aayab say fi wàccee xeex ak ñoom ñi dugg si islam mbaa ñi dee lañ folle aaya bi. mu ne ina rabbaka naka sa borom sa woo moom alxalaaxu mu aji bind bépp mbir alimu mu aji xam bépp mbir dara leeru. léegi nag ñi ne fatiha dafa wàcc ñaari yoon. fatiha wàcc na makkatal mukarrama fatiha wàcc na madinatul munawwara. mooy saar boo xam ne baat boo si wax danga ko waxaat bëri na si biir saar soo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu danga waxaat wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima danga waxaat siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi danga waxaat alayhim wala daalin. saar wi nag dafa wàcc ñaari yoon wàcc na Makka wàcc na Medina. waaw kon yenent bi nii lay naan julli na julli gum jàngu fatiha loolu wérut amul benn hadis bu ko mën a saxal. moom lay wax si nii mooy wala qad aataynaaka jox nañ la safan juróom-ñaar wala dikkee nañ la safan juróom-ñaar boo si wax minal masaani tukkee si ñaar wala qad aataynaaka dikkee nañ la wala jox nañ la safan juróom-ñaar minal masaani tukkee si ñaar nee naa la baat ba jàng danga ko jàngaat. wal qur'aan al asima te mooy alquran gu màgg gi alquran te mooy alquran al asima aji màgg moo tax ko sa lam doon rek. mu ne ko laa tam mu danna bul tàllal ay nekk say ñaari bët ilaa ma matax na jëm ci li nga xamante ni xewalee nañ ko bii si loola aswaajan ci ay xeet minum tukkee si ñoom li nga xamante ni xewalee nañ ko ñoom yéeféeri fii si àdduna bul tàll sa bët di jëm ci de. waaw di seen alal ji di seen dara seetaan leen rek. wala tax san bul jàq xaalim si ñoom ndem gëmuñ fekkee gëmuñ bul jàq si ñoom seetaan leen rek. waaw moo tax mu ne laa tam mu dana bul tàllal xay nekk sa ñaari bët illaa ma tax naa jëm ci li nga xamante ni xewalal nañ ko bii si loola illaa ma tax naa jëm ci li nga xam ne xewalee nañ ko bii si loola aswaajan si ay xeet minum tukkee si ñoom li nga xamante ni xewalee nañ ko si ay xeet si ay xewal ñu faree ko boo xool. wala tax san bul jàqaaleem ci ñoom bu fekkee gëmuñ wax fit na nga sippi wala na nga nooyal jannaa ko say mbagg lil mu'minina ñeel way gëmi na nga wàccee say mbagg si way gëmi. waaw jàng la rek la si nam
waxul waxal ini naka man ana naka man mi annasiru waaraatekat la bu leen di waar almubinu bi aji biir man waaraatekat la rek boo xam bu bàyyi ko seen borom di leen waar waaw di leen moytuloo mbugalam waaw kama anzalna kam ni wàcce alal muqtasimina si muqtasimina buñ ko waxee mooy yahudi ak nasaraan yi allasina mooy na leen waaraatekat la waaw rek bu leen di waar waaye nag muy wax muqtasimina mooy yahudi ak nasaraan yi kama anzalna comme ni wàccee mbugal alal muqtasimina si muqtasimina yi yahudi ak nasaraan yi allasina mooy gaay ñi nga xamante jàngaloo def nañ alquran dina muy ay nar mooy ñi nga xam def nañ alquran muy ay nar ngir ñàkk bañ a ñàkk seen sang ga rek xam nañ ne buñ toppee ci diine dootuñ jaay kenn rëy danañ xoyof comme nit ñi waaye nanguwuñ ko ku mel ni Abu Jahli nag ay Walid ibn Mughira ak yeneen ni saaju nanguwuñ ko ñoom daal fa tabarakallahu seen bopp rek ñi ne muqtasimina yi danaa fara fànce ñan la ñi ne muqtasimina yi mooy yahudi ak nasaraan yi ñi ne ñoom yahudi dañuy xaaj juróom-ñaar fukki xaaj ak benn waaye ñi ne juróom-ñaar fukki xaaj yëpp safara lañ jëm waaw ñi ne nasaraani dañuy xaaj juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar ñi ne juróom-ñaar fukki xaaj ak benn yëpp safara lañ jëm ñi ne jullit yi saagani xaaj ñenn ñi saagani xaaj juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett ñi ne juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar yëpp safara lañ jëm léegi ñi ne sulu wér muxtasimine yi mooy ñan ñi ne muxtasimine yi su mel ni Walid ibn Mughira jëloon na fukki waaye ak juróom benn 16 personnes su gaa yi jëm see Màkka di aj ci ku si nekk mu taxaw loola si mbedd soo ñëwee ñu ne la am na waaji ne fii dof la bu duggee foofu de am na waaji fa nekk dof la waaw te njabarkat la waaw bari na lum lay wax ay wëy la bari na lum lay wax ay ngisaani kat la ñu ne su lu wér ñooy muqtasimine yi kon ñu ngi defoon ay kuréel di gaar nit ñi pour buñ gëm Yonent sallallahu alayhi wasallam waaw moo tax mu ne kama anzalna comme nu wàccee mbugal ala muqtasimina si muqtasimine yi allasina mooy gaay ñi nga xamante ni jàngaloo def nañ alquran dina muy ay nar mu ne fa wa rabbika gëñ naa ko sa borom yàlla ngay gëñ ci boppam de mu ne la nas alanahum dañ leen laaj aj meena mboolem seen suwaalu tawbiix la mu yàlla ne dañ leen laaj de da leen di ñaawal waaye faw ñu laaj leen ama kaanu lépp loo xam nekkoon nañ yax ma loona di ko jëf dañ leen laaj lépp loo xam dañ ñu ko doon jëf mu ne fas dax xottil xolu yéefee di dégg nga bi maatum ci feeñal bi maatu umar si li nga xamante ni digal bi maatu umar bi maa si li nga xamante umar digal nañ la ko waaw fas dax xotti xolu yéefee di dégg nga bi maa si li nga xamante umar def na la ko digal mooy nga biral feeñal woote bi waaw wa axarita nga dëddu anil musrikina si bokkaalekat yi nga dëddu leen bu leen faale inaa naka ñun kafay naaka nañ la fegal almustaxsiina way sabote yi way yi jëdi mu ne xottil xolu yéeféeri si feeñal li nga xam digaleef na la ko da nga dëddu musrikina yi bu leen faale lii nag njëkk ñi digle jihaad la saa su waxee ay yi rek xamal ne njëkk ñi digle jihaad la waaye ayib jihaad ba mu ñëwee acca dafa foleek aqaatilum hattaa laa takuuna fitna gis nga xeex leen ak ñoom gis nga acca ay jihaad yi ñëw foli naaka fay naaka al mustaxsiina yàlla ne naa ñun ka fay naaka dañ la fegal al mustaxsiina way sabote yi waaw wooteel waaw inaa ñun ka fay naaka ñu lay fegal al mustaxsiina
way sabote yi way yi jëdi ku si mel ni Walid ibn Muqira, Aasi bun Wail, Addi bun Qays, ñii ñi sonaloon Yonent bi la ak Aswada bun Muttalib ak Aswada bun Abdu Yaqus. ñii ni ñoo ko doon sonal. kon moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla kafay naaka nañ la fegal almustahziina way sabote yi. ñan la wooteel dañ la fegal way almustahziina way sabote yi. ñan la mu ne allazina mooy gaa ñi nga xamante ni yaj'aluuna ñi ngay def maa lay ànd ak yàlla ilaahan yàlla axar beneen, mooy ñi nga xam ñi ngay jël yàlla boole ko beneen yàlla di ko bokkaale. mooy ñu ma la limal nii ñii fa sawfa yaxlamuuna xeex nañ xam seen mujj mbir. wala qad na'lamu te dëgg-dëgg xam nañ ñun annaka naka yow yadiqu dina mu xatal sadruka sa dënn bi ma si li nga xam ne yaqooloon ne ñu ngi koy wax si ay sabooteeg weddi. fasabbih sabalal sa borom bi amdi rabbika nga aji lambo sant sa borom. wa kunta nga nekk ngay wax subhanallah bi hamdi wa kunta nga nekk mina saajidiina bokk ci sujjóotkat yi. wax but ta nga jaamu rabbaka sa borom ata yakal jëmba dikke la ay yaqin ak mooy ak faatu. al yaqin mooy dee. bu yow daal nekkal ata yaqin jëmba dikke la ay yaqinu dee al yaqin ak faatu. mu ne daal bam dikkal la lu wóor nga xam ne mooy faatu ga. waaw ñoom tamit buñ faatoo danañ xam leen say fekk. ñii dañuy sonaloon Yonent bi mooy ñu la limal, waaye Jibril dafa ñëw rek ko romb si ñu ko sonal rek mu ne ak kële ta la bokk. bu la Jibril joxañee rek nga feebar, ñii dégg jam leen mu soppeeku tooga, ñii gumba, ñii cancer, nan lañ dee ba jaxtaak. ñu ne naak fay naakal mustahziina di ko widde 313 ñett téeméer ak fukk ak ñett. yàlla daan la fegal ci lépp looy ragal. su ko defee fa tabarakallah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ci ànd ak ñun cabinet Tawfekh di njiite Alaaji Maay Sall mi ñu si dooleel, ñu ngi koy siyaar bu baax tabarakallah. di leen fàttali si garabam yu mucc ayib yooyu, si ko soxla si moom rek mën nga woote 77 252 75 53 tabarakallah. mooy ku yàlla baaxal te itam teg na ko fam ko war a teg tabarakallahu. ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko seetaan tabarakallah. di fàttali ne ñi nga xam ne léeg-léeg ñu jot ko ci WhatsApp bi ci tafsir bi buñ duggee ci site bi cabinet Tawfekh rek la ñuy bind tabarakallah, danañ fa gën a fekk yaatal bi incha allah. ndax lépp daa xaju ci WhatsApp moo tax ay dagge rek lay doon. lu ci jub suñu borom la, saar wi jeex na. lu ci jub suñu borom la, lu ci matadi ñu ngi koy tudd bu baax a baax. in uridu illa lislaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. salaamu aleykum wa alayna. suba ñu commencé nag suratu naxli incha allah ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. jërë ngeen jëf. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamul la ma tax a jóg. kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir. bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. lu jëm ci faru rab amu ci morom. gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla
la ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti tawfeex. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.